doon mooy noonu image boo xamante ne su ma koy wax ba léegi daf may frappé mooy lors des émeutes dafa am ndaw xale bu ñu dóoroon bal fi mu tëdd mi ngi naan moom mi ngi naan neel Ousmane Sonko xam naa ne damay dee ndeysaan mi ngi tëdd xam naa ne damay dee mais projet bi neel Ousmane Sonko projet bi ne réussir mi ngi bàyyi xel aussi l'état de Ousmane Sonko te fi mu tëdd moom léegi nag yàlla ak ay nit ci seeni conscience moo def di ñaan nag candidat képp ku ko ci yàlla jox ka ca des na félicité morom li am ñoom ñëpp ñu ngi 0% di départ lu ci waaye am buy 30 soo wàccee ak boo yéegee sénégalais yi loolu lañ la jox nga nangu ko Lamine Gueye moo indi woon Senghor ci politique te Senghor nekk na président mu dem assemblée nekk président de l'Assemblée nationale donc ku nekk ci ñoom mun ngaa farewoo sa morom faneen institution yi réew mi comme su kii nekkee palais kële mun naa dem uti assemblée donc Sénégal mi ngi ci kanam épreuve bu mag. Bassirou Diomaye Faye 225 voix. Oh awali bëri na. Amadou Mata lu muy def Mamadou Mata lu muy def na ko arrêté. Amadou Ba 19. Aly Ngouille Ndiaye am na fi benn Serigne Mboup am na 3. Idrissa Seck 2 voix la fi am. kii day déconné Serigne Mboup 3. Mamadou Makhtar nga ne Diomaye ñaata la Diomaye 285 voix la fi am. Mamadou Makhtar Amadou Ba am 19 may ma yow Amadou Ba 19 waaw. Mamadou Makhtar Makhtar wuyul paasan daa tàllal loxoom yéeg ñi du wàcc Sonko ni ko jàllal te xañ man la gone yi bëgg tàllal loxoom ñi du wàcc ni ko jàllal te xañ man la xale yi bëgg ay ma kii daa jeexal man daam lànk ni du wàcc Sonko ni ko jàllal te xañ man la xale yi bëgg la man ñu bëgg nit ñu baax ñi fi ñu yëkk man la ñu bëgg maa ni taxat kenn mos a gis bi kenn mos a gis bi billaay yàlla rek la kenn mos a gis bi kenn mos a gis bi kenn ay yàlla nar na dimbali waay. man maa la jox benn affaire amul benn candidat buy gagné sa bureau de vote à part Diomaye képp candidat yëpp nag te li ma la wax ni mathématique laa la jox doone ma ñoom ñëpp kenn du ci gagné sa bureau de vote bu amee kenn ko ci échappé lu tuuti ki ciy tane Khalifa Sall lay doon boo muy tuuti sa Grand Yoff ak Thierno Alassane te ñoom sax dañuy perte sax seen bureau de vote yi mais ñooy tane sax gars yi ci des ñeneen ñi moom duñ gis dara. nag mooy ñu liggéey réew mi vraiment vive le peuple sénégalais. Le peuple sénégalais a montré sa maturité. Amadou Ba na fair play nga woo Diomaye félicité ko.
Abdou Diouf Abdoulaye Wade da ko gagné balaa ñuy proclamer résultat yi mu woo ko félicité ko Macky Sall ki nga xam ne tey moom moo fi nekkoon Macky Sall gagné ko daal di ñu woo ko mu woo Abdoulaye Wade woo ko félicité ko kon tey li nga xam ne moo war a am mooy Amadou Ba na fair play na woo Diomaye félicité ko ñu jublu ci liggéey réew mi parce que réew mi metti na réew mi askan bi sonn nañu li ci des nag mooy ñu liggéey réew mi et vraiment vive le peuple sénégalais le peuple sénégalais a montré sa maturité le peuple président de la République bi ma bëgg a doon mooy bu ñëwaat doon président puso buñ ko mënee woowee noonu di rabaat diggante yi tappewaat xool yi boolewaat Sénégalais yi pour ñu mën a jubloo ci liggéey bi. am naa yaakaar nag ci li ma jot a gis ci campagne électorale bi fépp fi ma jaar ñu teertoo ma ba 6 heures du matin ak meeting yoo xam ne 6 heures du matin la xewee mbooloo bi bari lool ci tàngooru Linguère 45 degré nit ñi di daw ci suñu gannaaw oto pour topp ñu ci guddi. nit ñi di ñu xaar ba xaaju guddi pour saafonteeg ñun pour déglu ñu pour fësal ni ñu ànd ak ci seen suñu projet loolu day dalal sama xel ne que élection bi premier tour dina jeex ma am yaakaar nag ñi nga xamante ne yàlla dina leen natoo ndam ñu am humilité boo xamante ne dañuy xam ne ndam li sas la waaye du mérite personnel sas la yaakaar la bu ñu teg seen loxo waaye du mérite personnel yaakaar gu ñu warul trahir jamais bu ñu warul wor la waaye du mérite personnel ndax fa ñuy jaar pour egsi ci fii fu metti la ay bakkane ci roj ay nit ci dem kasu ay nit ci fas yéene jaar nar cee jaar laago ba abadan loolu moo nar a nekk en tout cas man président bi ma nar a nekk sama boussole su ma ko mënee waxee lu maanaam fi ma teg sama bët te di fa jëmee di ko fàttaliku pour mu doon loo xamante ne dootul amati ci Sénégal abadan daay man parce que lu ko sooke fas yéene nañ koo song donc di woote jàmm di woote waat jàmm di woote waat jàmm te di am yaakaar ne bu ngoon jotee ni ko Sénégal defee en 2000 ki fi nekkoon félicité ki gagné ni ko Sénégal defee 2012 ki fi nekkoon félicité ki gagné noonu la war a demee tey parce que suñu génération warul def moins que ses devanciers dañoo war a tamit dégluwante topp scrutin bi ànd ci toute la bonne foi qu'il faut et l'acceptation du résultat bu ko defee jàmm ju ñu bëgg dina am te Sénégal luñ ko xamee woy bi dina gën a rafet ñu mën a jublu ci liggéey bi bu ëllëgee ndax urgence yi bari nañ situation dëkk bi métti na te c'est des défis yoo xamante ne amuñu temps bu ñuy xaar pour bañ leen song à bras le corps pour mën ko dindi ndax sénégalais yi sonn nañ waaye incha allah rabbi tey la seen rongoñ di fer bu soobee yàlla.